seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم بوكي دارجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi del si waat ngir fas yéene fàttalente ki yéen lenn ci boole alquran yi nga xam ne baaxoo nañ ko fi jàllale ci bis bi ci waxtu wi te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mi ñuy wax Moustapha Cissé ba léegi noo ngi ci dugg saaru nóor ci isi ba xadaf la yetti boole yi ñuy joxe bi ci jëkk mooy innal lasina yi baaru jimbi njeego la juróom benn maanaam jimbi nag mooy asar innal lasina topp ca baat yi ko doon mooy innal lasina baaru jimbi njeego baatu moominaatu naayo la maanaam ñeent yoon la njëkk ci moominaatu léwru mooy maska gu lonk moominaatu waxuñu moominaati wala moominiina waaye moominaatu léwru naayo boole wi ñuy jeexalee mu jël laam sàdda xaaf yeddun jël laam gi sa xaaf ga ca topp mu sàdda fukk la ak ñeent mooy yeddun incha allahu boole yooyu moom lañ leen di booleel ci benn audio leeral leen fu mu toll wu ci ne ca isi baag ci saar wa ci benn audio bismillah boole wi ñuy njëkk mooy innal lazina baaru laaya njeego astaghfirullah innal lazina baaru jimbi laa wax jimb mooy xaasar njeego ki ci njëkk mooy yax bu doona jimbi ma nga laan bil xibaadi jimbi ma nga ca galaay mooy suratul al imran kafirina jimbi ma nga ca njóogu mooy suratul maida samiun alimun jimbi ma nga ca laxaraaf tawaabun xakimun jimbi ma nga ca nóor xaqi xariqi jimbi ma nga ca buróoji soo ko boolee muy juróom benn mooy moo tax mu ne la innal lasina baaru jimbi njeego yax bu doona ngala maa ngi ne yax bu doona yaxta doona laay wax dama juum sal ma sa wakaano yaxta doona maa juum ne yax bu doona waaye yaxta doona nga laan yaxta doona mooy ci njëkk ma nga laan bil xibaadi ma nga ca galaay in keefiriina ma nga ca njóog samiun alimun ma nga ca naraaf tawaabun hakimun ma nga ca nóor xasaabul xariqi ma nga ca buróoji moominaatu léwru naayo moominoona wal moominaatu yaar la jenn jàng ca baraan jenn ja nekk ca nóor isaa jaa akal moominaatu ak isaa jaa akumul moominaatu yaar yooyu yëpp ña nga ca saaru limti mooy suratul mumtihati kon moominaatu léwru naayo moominoona wal moominaatu yaar la baraan ak nóor isaa jaa akal moominaatu isaa jaa akumul moominaatu yëpp nga limti jël xaaf xawma jël laam sadda xaaf yeddun jël laam sadda xaaf yeddun yaa fukk la deel ñeent muy fukk ak ñeent ki ci njëkk mooy fatalaqee ma nga ca laan talaqaf maa yaa fi ko ne yaar la laaraaf am na ko sulat am na ko mooy suut sonraay talaqaf ma sanahum ma nga ca xooxee wa tatalaqeehum ma nga ca lan bi istalaqawnahu ma nga ca nóor woyu laqawna ma nga ca furqaan latu laqal qur'aana ma nga ca namli maa yu laqeeha yett la jenn je ca xasas yaar ye ca tafsil boo gisee ma bañ cee boole wàjj nag ndax wa maa yu laqeeha daa am ak walaa yu laqeeha kon maa ji rek ngay jël moo tax maa yu laqeeha yett la jenn jaa nga xasas yaar yaa nga fusilat is yatalaqal ak mutalaqiyaani yëpp ña nga ca baasixaat nag moo ko digge mooy suratul majid walaqeehum maa nga ca suratul insaani mooy linsaani kon yooyu defe naa ne
boo ko boolee dana la jox fukk ak ñeent xanaa ma baamuwaat wu mujj wi mooy jël laam sadda xaaf yeddun fa talaqee ma nga laan talaqaf maa yaafikoona yaar la xalaaf ak son ay talaqaf ma sanahu ca tooxe wa tatalaqeehumu ca lan bi istalaqawnahu ca noor way laqawna furqaan la talaqal quraan nam li wa may laqeeha yett la jenn xasas yaar fasilat isee talaqal mutalaqaan yëpp nga baasifaat wa laqeehum lim sira bismillah kon ñu jéem leen a leeral boole wu ci ne ci fam nekk ci itibaak ca saar wax bu dee lësi bu dee ina lësi na baaru jim bi njeego ji ma wax saaru laan ngay dem ci isi bu alif laam miim zaalika kitaab mooy isi bu baqara ci robuhum wa isi tasqi foofu da nga fekk zaalika bi ma xasa wa kaanu yaxtaduuna jimbee ca topp saaru galaay ci isi bu xulaw nabikum ci roba ju jëkk jiit da nga ca fekk fa in tawalaw fa innamaa halakal balaax wallaahu basiirun bil ibaadi jimbee ca topp saaru njóogu ci isi bu xaala rajulaani ci rubu yaay rasul balix da nga fekk falaa ta'sa alal qawmil kaafiriina jimbee ca topp jimbi nag boo ko déggee mooy asar saaru Lahraaf ci isi bu wees na taqnal ci rubu laam li ko da nga fekk wa immaa yanzaghannaka mina seytaani nasqun fasta'iz billaahi innahu samii'un aliimun jimbee ca topp inna la siina topp ci saaru Nuur ci isi bu xad aflaha ci rubu afaasibtum walaw laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu wa anna llaaha tawwaabun hakiimun jimbee ca topp inna la siina doo ca topp saaru Buruuj isi bu hamma ca rubu isa sama saqat da nga fekk inna lisina fatanul mu'minina wal mu'minat summa lam yatubu falahum asabu jahannama wa lahum asabul hariqi jimbee ca topp inna lisina door ca topp kon yooyu juróom benn yooyu la bu dee mu'minaatu léwru naayoo demal saaru Baraan mooy suuratu Tawba ci si biir lislaam ne kasiran ci nisu wa minhumul lasina yusaluna nabiya da nga fekk wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkari wa yuqiimuuna saaru Nuur ci isi bu xad aflaha ci rubu afaasibtum mooy da nga fekk lawlaa iz sami'tumuuhu zanna al mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran saaru Limtihaani isi bu xad samiha ci nisi bu law anzalnaa foofu da nga fa fekk yaar da nga fekk ci rabu ni si bu lawan salaam da nga fekk yenn jenn ji ne robu wayin faatakum ji nga fekk ci lawan salaam moo yaa ayyuhal lasiina aamanu isaa jaakumul mu'minaatu muhaajiraatin ji nekk ba tey ci saar Limtihaan ci si waxat sama te nekk ci roba jooju nu mu tuddati sax ci wayin faatakum ko jooju mooy yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'akal mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billaahi shay'an kon ñeent yooyu la bu dee jël laam saddaqaaf yeddun muy fukk ak ñeent bi ci njëkk ci saaru laan nga ci isi bu xadd samiha isi bu baqara ci rabbu inna llaaha laa yastahyi foofu da nga fekk fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin saaru Lahraaf ci isi bu xaalal mal'uun ci rubu awhaynaa da nga fekk wa awhaynaa ilaa Muusaa an alqi asaaka fa izaa hiya talaqqafu maa yaafikuuna ji koy geneen ñaari talaqafu ji yaa ngi koy gisee ci saaru Sullat mooy Suuratu yi ci isi bu xaalis laa joona ci nisfu Taat Siin Miim foofu da nga fekk fa alqiya Muusaa asaahu fa izaa hiya talaqqafu maa yaafikuuna soo delsee saaru Taaha ci isi boobu ci rubu minhaa xalaqnaakum da nga fekk wa alqi maa fii yamiinika talaqqaf yaa talaqqafu lañ doon kii nag talaqqaf la maa sana'uu innamaa sana'uu kaydu saahiriin saaru lan bi ci isi iqtaraba ci rubu wa mina shayaatiini da nga fekk laa yaxzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqaahumul malaa'ikatu saaru Furqaan ci isi ba xaalis laa joona ci rubu wala sinaa da nga fekk foofu ulaa'ika yujzawna al-ghurfata bimaa sabaru wa yulaqawna fiihaa tahiyyatan wa salaaman saaru Naml ci isi ba xaalu anuuminu ci nisfu Taat Siin da nga fekk wa innaka latulaqqal qur'aana min ladun hakiimin haliimin kon saaru Qasas ci isi bu wal qad wasalnaa maanaam mooy ñetti maa yi laqi haay yett yooyu yim doon yi ñoo tegaloo moom benn ji saaru Qasas la ci isi bu wal qad wasalnaa ci rubu yi na Haaruuna mooy inna lasina utu wa qaala lasina utul ilma waylakum sawaabullaahi xayrun liman aamana wa amila saalihan wala yulaqiihaa kooku nag wala la waaye du moom
wala yulaqiha illa sabiroon. saaru fussilat ci nga fekk yaar yi mooy suuru tafsil ci isi boyaa xaw mi ci rubu waxayat naa da nga fekk wama yulaqiha illa allasina sabaru wama yulaqiha illa zu azin azim. saaru baasixaat muy suuratul majid ci isi bu la xadraat yi ci nisu xaalati laxraab foofu it da nga fa fekk yaar mooy isi sa loqal ak mutalaqiyaani anil yamin wa anil shimaali qa'iid. jeexale ji ko ca saaru linsaan ci isi bu xulóon ya ci nisi bu la uqsimu bi yawmil qiyaamati foofu da nga fekk wa laqeehum nadratan wa surura. kon maa ngi taxawlu foofu lu ci jub rek nan dolli sant yàlla lu ci dëng nag ñu xam ne ci man mi doon wax la in uridu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.